Adja tey damaa xuus dugg ci jaaykatu téléphone yi dafa am benn jaaykatu téléphone boo xam ne maa ngi moom ñoo bokk tur mu am sañ-sañ lool bari bagage lool ba looloo waral bi ngay dem Touba amoon lu mat juróomi waxtu ci àll bi ba juróom benni waxtu moom mu ut fii benn gendarme bu ko escorté ba Touba loolu sañ-sañ la macha allah yal na yàlla barkeel sooy bu moomu dafa dem bitim réew doon jëndi ay téléphone bi muy jëndi téléphone yi nag ba àgg daal mu def benn discours di ci wax ci ba am nu mu ko waxee nag bi mu xëyee jaaykat téléphone yépp dal ci kawam lan la sooy bu wax première vidéo bi alaaji moo du ñu dellu siwaat te effectivement mooy dëgg ci man c'est parce que na jaaykat téléphone yu nekk Sénégal yàlla xam na ne amul kenn koo xamante ni nawloo naa la amul xam nga dama njëkk a def samay vidéo chaque jour ngeen dégg may leen man samay vidéo du ma jaaykatu téléphone ruubekat laa parce que man jaaykatu téléphone yi dafa ma leen nawle franchement yàlla xam na ko Sénégal da cat ba cat mu lu ko tàmbalee ci Junior Télécom ba ci xumma frère na man nawloowu ma leen barki alxuraani karim bu doon am na kenn ku ma ciy nawloo kenn lay nekk mooy jëli CSB te nawloo woon tewu ma ak moom parce que bokkuñu man ak moom xaalisu Lonase la yor man xaalisu local laa yor dañ koo sponsorisé te man kenn sponsorisé wu ma li ma yor maa ko moom déjà ñoom dañuy toog iPhone day génnee iPhone 15 Pro Max ñoom dañuy dem jënd ñëw pour jaay man déedéet man damay créer parce que damay ñëw Chine indi 15 Pro Max bu bees taax ne chinois bi lii laa bëgg nga defal ma ko copie naka nga moo koy defaralee mu ne ma nangam ma wax ko li ma bëgg fexeel ba defal ma ci Face ID defal ma ci nangam nokkot yi di ñëw na lépp di ñëw photo bi na méga bi nekk nangam na nangam loolu laa bëgg proposé ko li ma bëgg mu ne ma mën naa la ko defaree temps laa la koy defaree ma créé ci ay nangam mi junni ci ay pièces man nekkul lu ma fi pour richard yi pour ñu am dong ñu mën a jënd iPhone 15 Pro Max 1 million 300 pour lan mais am na ñoo xamante ni bëgguñu ko tax yoruñu 1 million 300 ñooñu faaw nga indi leen fabrique boo xamante ni dinañ ci mën a sukkandiku jaay leen ko 70 000 francs léegi nag ku xeebul sa nguur di buur voilà mi ngi noonu ginnaaw vidéo bi nag ba mu xëyee am na attaque yu bare yu xew ci la defaat beneen vidéo di jéem a daal leeral li mu wax ñu dem dellu siwaat man tey dama xëy yeewu xool sama TikTok bi fu ma romb rek gis ñu dugal sama vidéo fu ma romb gis ñu dugal sama vidéo man waa lii nu mu demee ndege vidéo ya ma dugaloon démb doon ruube gars yi moom lañ jël di ko dëggal mais ñoom wax dëgg yàlla lu mu bon war nañ xam ne kii day ruube parce que man chaque jour ñu dégg samay vidéo ma ni man du ma jaaykatu téléphone mais ruubekat la et puis su ma taxawee ni jaaykatu téléphone yi duñ samay nawle loolu ñoom war nañ xam ni ruube la rek parce que man fii taal naa sama oto dem ba Touba ziyaare ji Sëñ Muntaxa bi may dëpp dama ni du ma ñibbi Dakar te jaaruma nuyu samay nawle yi muy jaaykatu téléphone yi dem marché Ocass fekk fa ñoom noobul fekk fa gars yooyu yëpp nuyu leen jaar leen ne leen da ngeen ni samay nawle di samay sang loolu ma fi jaarloo moo tax ma jaar fi di leen nuyu kon kooku mënul wax loolu tey mu dikki ne nawloowu ma leen kon loolu ruubee la rek parce que dañoo toll ci moment décembre nga gis dëkk bi taxaw ma ne xaaral ma yëngal dëkk bi rek mais tamit wax dëgg yàlla nag gis naa ni dëkk bi yëngu na mais warul tax ñu jàppee ko noonu parce que tey bu ñu xoolee ku mel ni Jiri CSB xam nga Jiri CSB sama xarit la yëngi sama place 3e place bi ma koy njëkk ubbi moom moo ko inauguré ñëw conseiller ma yàgg jàpp ci ñun ma wax ko fépp waaw kon tey su ma dikkee cité ko wax ak moom da ngay xam ne loolu ruubee lañ ci jublu mais wax dëgg yàlla du dugg maanaam du lu kii ci ñun moo tax tey bi ma yeewoo sama xol neexul parce que da ngay wax yow ngir def ko kaf ñoom ñu wax def ko dëgg parce que dafa am foo xamante ni boo fa tollee day bëri ñoo xamante ni dañuy bëgg maanaam dañ lay bëgg a yàqal ba occasion bu ndaw buñ am ci yow rek dañ koy bëgg a exploiter comprendre mais jubluwuñu ci loolu man su ma nawlawul jaaykatu téléphone xanaa kon jaaykatu savon yi laay nawloo man mënu ma nawloo ko dul jaay ko téléphone parce que ñoo bokk métier bi te saa su ne ma dégg ñu dégg ma naan samay nawle yi heure bu may wax samay vidéo nawle yi ngay dégg kon su ma xoolee ñaar ñee ne tudd nangam ñaari tur ne nangam c'est parce que samay nit lañu loolu rek waroon na tax ñu xam ne kii carrément day ruube Adja bi lii amee nag waaw man woo naa son yi woo nañ ko Assane woo na ko ci ay numéros yi différents tukki woon na nag xaw ma ndax dafay nekkul wala mais jotuñu ko li ma bëggoon mooy bu ma ko jotoon day ñëw fii toog parce que bari na après ñu ko bëggoon laaj ci lii nag ba mu xewee moroomu téléphone am yi ko attaqué am na benn genre boucle bu ñu ci def ñu déglu ko dellu si waat nit nag yenn saa yi buy wax yi dof da nga koy wan ne ko loo ñam bay wax bay tëb fii ñëpp am jaar-jaar fi mu jaar buñ la ko doon wax doo ko xam musuñoo taxaw wax ko musuñoo taxaw wane wax mais liggéey baaxawul loolu daal mais nag xëy na moom foofu la xelam toll danañ jël lépp teg ko suuf di wéyal liggéey bi soo xamee bu télécom moom da neen nawlawut jaay ko téléphone yi ndax moom nee na xaalisu local la yor xaw ma yorul xaalisu Lonase waaye dëkk bee neex Sénégal saraxe leen yéet faye bu joxal nit ñi kër am na ñu la fi ëppale fop foofu te génnuñu ci écran yi nekkuñu fi di namoo lu ñu am fii lu fi waay am rek yàlla moo ko may ay ëppalante ay capital ak yooyu yëpp amu fi si soye bu pourquoi pas yow nawloo jaay ko téléphone yi waaye soye bu yow tamit lan mooy sa problème wax da nga yaakaar ne marché bi yow rek yaa ko war a nekk di jaay ay téléphone concurrence bi nga gis temps yi xanaa moom moo la tiital quoi moo la tiital mais kenn ku nekk sa wërsëg ngay jël rek alaa kulli haal àdduna potu ndaa da ngay naan sa morom naan mais lan moo ko fi jar xeebante beeg yooyu noonu mën naa ñàkk de soye bu
wax naa la ko 3 fois nag nekkal nit 2021 ba 2023 yaa ngi wax sa wax bari na trop boo ñu nawlawuñu la lijjantiwuñu la yow kenn xamul la bëgg bës nag mun tawee su nga dem Dubaay di jënd ay fawukaay xale naan ay waaw bii pour xale yu ndaw yi la seen yaay bu leen bëgg a jot xam ne lépp sa promotion yoo nga bëgg bàyyi yàq der ñun boo ñu lijjantiwuñu la li nga yor lañ yor yoroo fi lu kenn yorul sa wax moo bari jaayoo fi lu kenn jaayut ñëpp xam nañ ko ay risques kese ngay jaay di nax sa client yi ak sa client yi li nga jaay la ñëpp di jaay yaa ngi comprendre donc bàyyil wax bu bari bi ak di salter jaaykatu iPhone yi bu fekkee li muy jaay wax nañ ni dëgg la garanti na jël ay iPhone 14 Pro Max di ko joggi wala mu koy dugal ci ndox pendant 3 minutes musul am système lay dox ak yéen barki Rasulullah il faut ngeen yeewu système lay dox ak yéen na bàyyi sa caaxaan yi ñun boo ñu nawlawuñ la li ngay wàcce la ñuy wàcce dàqale woo ñu place léegi lan mooy problème bi oto ngay dawal oto lañuy dawal kilim ngay tëdd ci kilim lañuy tëdd ci kilim moo ne suñuy place léegi yow boo nawlawut jaay ko téléphone ban yow kay au contraire yow kay la benn jaay ko téléphone nawlawut sooy bu télécom wax dëgg yàlla da ngay bàyyi sa caaxaan yi te nga liggéey tam noppi gaa yaa ngi sa kaw xam nañ lépp pare bu dee am nga jabar yu wax dëgg ñu wax la dëgg nag sooy bu da nga ba sa caaxaan yi jaay ko téléphone yi faale wuñu la de waxuma la booy ndaw yi nag ñi ngi seen kaw voilà mi ngi noonu Adja lii tey la ñu indi bëgg ko teg ci taabal ji waxtaane ko moom Souhaïbou nag am na droit de réponse ci bu déggee ci taabal ji lu mu ci wërta maanaam loo xam ne bëgg na ko ci ay leeral place baa ngi nii su bëggeen ñu boole ko Omar mu ñëw lii ay ni njàmbat mu gën a yaatu waaw des fois ma jël dara Omar récupéré noonu maag moom des fois mën nañu abalante ay éléments waaw boo téléphone bi bàyyi naa la Omar kii mooy Souhaïbou nag dafa raar ci dëkk bi li nga koy gis bariwut am na lu ñu leen di bàkkee nag loo xam ni loolu moom yàllaa ko def Souhaïbou buy yeppari donc Souhaïbou yëpp dañ leen lañ leen di bàkkee mooy moom dañoo diiñ moo tax mu ni moom yorul xaalisu local yorul xaalisu lonaas xaalisu local la yor am na beneen téléphone bu mu fi doon xulool jaaykatu téléphone nee na ko man état financé wu ma ministre de l'intérieur financé wu ma man maa financé sama bopp loolu nag ay xuloo la ci seen biir yu ñuy xuloo léegi nag bi lii lépp amee jaaykatu téléphone yi est-ce que Omar jàpp nga ni li ñu def comme génnaat na rek jéggulu ni dama doon balaagee dama doon kaf est-ce que jaroon nañu koy attaqué di tudd lu nekk ci moom waaw tout d'abord mooy comme li nga mujj a wax mooy ministre de l'intérieur financé wu ma état financé wu ma pourquoi nga jug rek wax loolu quoi nit waaw te nga def fi loo xam ne tey jii ku ministre de l'intérieur amalul affaire pour man sañoo ko mooy saña jël sas interdit ut ab escorte mu lay gunge te dara fekku la ci waaw man lu tax nga bàyyi fi téléphone ñëw ci tali non loolu dama doon bëgg a tëj tuccel quoi Omar il faut mu tëj tuccel moo tax mu ñëw ci tali bi waaw yaa ngi gis après am na ay sanctions loo xam ne yow sañoo ko man sañuma ko am na ay sanctions après lu tax mu sañ ko moom waaw d'accord waaw kon loolu dama ko koy laaj ay ca léegi nag li jëm ci kàddu yu mu wax pour man Souhaïbou dafa doxleetul ah oui doxleetul waaw dafa doxleetul pour man ni boo ko jege woon mën na am na ay mbiram doon doxee avant doxeetul noonu léegi nag pour mën a exister waat pour man sur le plan commercial bokk na ci li def mu def communication bi communication góoman da ko def contre ñi mu bokkal liggéey ga da ko def pour boppam parce que xam na ni bu ko dóoree mu jur coow loolu mën na ko arranger quelque part parce que moom gisuma lu fi doon ba tax mu mën a doon un donneur de leçon di jox leçon yi ñeneen parce que li nit di def di ci am rek nit def na ko di ci torox peut-être mënoon na nekk ci business am nekk ci li mu nekk bàyyi ñeneen ñi nekk ci seen business doxal li ñu war a doxal mais communication bi mu def day am lu muy sous-entendre mooy mi ngi am ay pour man laa sama xalaat ay concurrence ci marché bi parce que marché télécom moo mel noonu loo ci xarañ at mu ne nit génn gën la cee xarañ am na ci ñoo xam ne sax dañuy daan dem ci diw ba si yàgg ñu gis ni clientèle bi day wàññeeku ñu ngi viré jëm feneen léegi nag moom dama gëm ni dafa nekkoon ci obligation génn def publicité am gën a relancer waat ay affaire am parce que coow li ko ci fekk dawu ko moom xamoon na ni dina ko ci fekk par foo joxee coup yaa ngi xaar ay coup mais des fois coup yi dina ci am yoo xam ne da lay arranger yow même bu dee day dal sa kaw sax cours la yoo xam ne da lay jariñ dara mais pour man génn bi mu génnoon di wax loolu la ci jublu woon ci sama xalaat mais comme jégglu ne est-ce que jarake jaay ko téléphone yi moroomam yi comme moom waroon nañoo acharné wu benn acharnement bi naan ko xamoo sa bopp ak xam nañ fi ngay jëlee yooyu yëpp est-ce que waroon nañ ci xamoo lu tax tontu bi baax des fois yow boo waxee benn wax mu def buzz wax boobu la nit ñi di gën a retenir que boo jéggalu ci communication maanaam wax bi nga njëkk a wax jéggalu bi mën na am sax ñu bari du nga ko yëg mais yow li nga bëggoon jàllale jàll na ba pare def na ay effet def na li mu waroon def léegi nag yow jéggalu bi ngay jéggalu mën na am nit ñi di ci bàyyi xel li nga njëkk a wax moom la ñuy bàyyi xel moo tax moom ñu tontee ko foofu mais mënoon na nekk ci business am nekk gars yi bàyyi gars yi nekk ci seen business mais aussi tamit may na gars yi aussi tamit ñu gën a valoriser seen bopp gën a génn moom tamit ci communication bi mu doon ut ñoom tamit ñu communiquer ci kawam
pour wan ko ni li nga fi yor du yow rek yaa ko yor ñu ko yor bari na mais pour man son bu tontu boobu muy tontu à chaque fois kenn nekkul sama ginnaaw kenn nekkul sama bu yàggee nit ñi foog ni daa am ku nekk ci sa ginnaaw. te benn message bi may lancé daa am ku ma ci doon waxtaan ak semaine bi mooy ñiy defar téléphone mooy ñu xam ne le téléphone il est confidentiel. moo ne téléphone secret la. d'accord même bu la ko joxee nga koy réparer ay données personnelles boo ko ci fekkee. bu ko partagé. bu ko partagé waaw macha allah. jërëjëf su kaa kon mi ngi noonu sonné bu ci biir vidéo yi sax wane na ci yu bëri ba dugg ci vie privée am wane baayam am gu mu amoon nag nee na bu ma saana sax bëggoon a retiré xaalis am na banque bu tudd ni su waree retiré nangam banque boobu dañuy woo baayam ba pare ni ko ndax soxla woo xaalis ci semaine bi pour wane amuk baayam nee na nag mu déparé moom zéro parce que dañ ko génne woon kër baayam mu dem xoslu ji ba fi mu yegg si léegi nag ndax bi mu yegg si fii est-ce que ñu bari amul jalousie ci moom ba tax na bi mu waxee li njuumte li jéggaluñ ko déedéet doon sa baay ko gën waaw benn moom dafa wax dafa ci premier waxam dañu nawloowuma ñiy jaay téléphone. waaw loolu la wax. duñu ay nawleem. duñ ay nawleem. nawle loolu la njëkk a wax te nawle dafa foor mais nag sooy bu koo nawloowul rek nawloowul la. waaw tey waaw yow ba ma nawloowuma la. sooy bu soo ma faale ma faale la mais boo ma faalewul du ma la faale. soo ma nawloowul it du ma la nawloo téléphone dañuy jaay te téléphone boobu ñuy jaay fi mu koy jëlee rek foofu la ko ay moromam di jëlee. déggoo am na ko ci tontu ni ko ci téléphone ci clip ngay tëdd ci lu ñuy tëdd ci ginnaaw da ngay lekk ginnaaw dañ koy lekk ci lu baax la nekk ci lu mu nekk ñeneen ñiy jaay portable ñu ngi ci. waaw mais am na ñoo xam bu ñuy jëndi portable. déedéet mais bu ñuy jëndi téléphone dañuy dox ñii dañuy dugg oto. mais wërsëg yemul mais ba tey ñu ngi jaay mais am ñoom ñu ngi jaay moom est-ce que moom jaay na est-ce que li nit ñiy jaay moom mi ngi koy jaay. li muy tukki bari na. lan mooy tukki des fois déggoo li ko nit ñi wax ni ko xam nan la kon nit ki du xeeb nit. nit du xeeb bu nit jéggalu na suka waaw mais avant moo jéggalu dafa wax lu ñaaw ba pare tey boo ma tooñee ba pare bi naan ma jéggal naa la mais am na loo ma wax loo xam ne dugg na sama xol te metti na ma sooy bu àdduna noonu la mais nit ki loo am di ko wone am na koo xam ne mi ngi ko yor te bari la ko loolu nëbb ko loo wone mu fës des fois ku diis diik te ko oyof lépp Sëriñ Tuubaa ko nee na ku diis diik ni da ngay oyof am yenn yi am yi di ko wane ci àdduna de ñun de man de ragal naa loolu. d'accord sooy bu voilà na revenir sur terre. Adja su kaa wax na ko Sanjoogu moo koy faral di wax ni tooñ lu mu rëy rëy jéggaloo ko ëpp doole. sooy bu nag lu tooñ gi rëy rëy jéggalu na ndax jéggalu goo gaa yi waruñ ci woon sukkandiku nag bàyyi mu sedd. moom de ci yoonam la nekk ci logique am la nekk. man je crois que lii forme de communication la pour moom parce que son bu c'est vrai que ni via les réseaux sociaux nit ñi xam nañ ko mais lii mu def ni moo la gënoon a xam ni bu waxee ay ñoñam dinañu génn c'est vrai que ni Asaka wax nag dal na ko ci parce que dañu nawloowu ma leen li muy wax xam na ko de juumul de moo tey li mu wax waaw parce que xam na ni jaaykatu téléphone yeeg ñeneen ñi mu bokkal milieu bi c'est comme Mame Ndiaye ci biir ñiy jaay diw tey jii ku jóg attaqué ko day riposter ku jóg wax nga jaar fa def ko escalier dafa baax ci moom dafa baax ci ñeneen ñi nga xamante ni dañuy bëgg am ci kii c'est vrai VIP la ci njaayam téléphone waaw mais VIP la du VIP si logique am la nekk son yi bu da doon communiquer boo duggee ci boppam di nga xam ne da doon communiquer te lim doon xaar jaaykatu téléphone yi fekk si nañ ko fi mu nekk nii ku xamul son yi bu di nga dugg ci réseaux sociaux xool kan mooy son yi bu ku xamul son yi bu wala place am di nga fexe xam place am dem xool kii lan lay jaay wala nangam ak nangam même boo jëndul loolu la ci bëggoon man je crois que atteindre na objectif am waaw. d'accord Alaaji. cas bii de boo gisee sax ma ko doon reesal ba léegi am na yu bëri yu ma doon xaaraale ndax bi attaque yi amit maa ngi doon xool fan lay mujjee ak ñoom. mais mbir yi mujjee naa jóge ci kaf dem ci xuloo parce que am na ci ñoo xam ne wax nañ ko wax yu bari yoo xam ni ba leeral na sax nee na pour wax ni moom nawloo na leen. saa yu jógee fii dem Touba dafay jaar ci mboolem jaay ko téléphone am yi ni leen samay nawle ngeen. kon ndax bi mu jéggaloo luy jaraatoon na ko. waaw mais xam nga man de jàpp naa ni waa ji di bi jaayee. maanaam loolu peut-être da leen ko wax nii directement mais yàgg na leen ko wax. peut-être ñoom ñoo mënut a déglu. ñii tontu kon bañ waree tontu yàgg na parce que moom. daf ne du jaaykatu téléphone. ruubekat la. waaw moom loolu yàgg na ko wax ne man du ma jaaykatu téléphone ruubekat laa. léegi lan mooy ruubekat. kon moom mooy li muy def forme bi muy def. kon donc moom day ruubekat nag bu ñëwee wax la ne la nawloowuma la. da nga ko war a teg ci cadre. kuy ruube. maanaam day ruube rek. maanaam moom yàgg na ko avant wax ji di ñëw nee na moom day ruube
kuy ruube nag bu fekkente ni bii tey ñëw na wax la dara da nga war a jàpp rek ne kii li muy wax ni day ruube. parce que téléphone lay jaay ni man. waaw kon donc day ruube rek. waaw ruube boobu nag moom gis na ci njariñ. njariñ lim ci gis mooy bi mu dalee ruubeeg léegi. parce que comprendre na Sénégal ni muy doxee. Sénégal du da ngay yor marque bu baax rek ñëw di jaay mu jar. dafa am loo ciy boole. comprendre nga. maanaam booy silence mën nga bañ a jaral mais am na koo xam ne mi ngi dem ci son yi bu te leen donc fa yóbbee pour gis ruubekat bi dem jënd ci moom. léegi ci ruube boobu sax yamut foofu dafa dem génn ci cadre li muy jaay di ruube ñeneen ba mu demee gis naa ko benn vidéo mu dem si nekku am 3 millions. waaw mën ngaa ñëw jënd bagage. waaw wax na ko. nga gis jigéen ñu tàmbali 3 millions ku ko fi indi doo mën a jënd bagage. waa ñu doo nekk ci génn. waa ñu nekk foofu ñoo doon nga kaas. nekk foofu di kaas naan doo ci génn boo yoree 3 millions loolu ku leen koy wax bi yeba ngeen xam ne kii comme so waay waaw parce que neen da doon yàq marché bi. so waay dafa aay comprendre nga mu ne dinaa leen wat fi suba yi nekk ak fi ñu jaayee suba yeeg yëpp dinaa leen ko wat yaa ngi dégg bu ngeen ñëwee waat ne 3 millions ngeen génn ci est-ce que comprendre nga ba noppi di jëndal ay nit ay bagages di yóbbu maanaam yebutut ci place am c'est que waa ji il est fort c'est que loolu yamatul ci téléphone mi maanaam waa léegi coowal téléphone yi doog doy ko mais jigéen ñi dañ coowaale ñëpp daan son bu la muy wax noonu loolu mënta ne donc moom mi ngi ruube ci biir ruubeem gi ay kii a ngi doon comprendre waaw xam nga moo ko waayam ji beneen gaayinam bi gaayinam bi xam nga bi mu demee fan mu ne way kii dem fële yaakaar ni téléphone la indi mu indi ay verre moo seexu naa. c'est que il faut suivre ko tamit quoi comprendre nga il faut suivre ko que ni bi muy wax ci jabar ñaareelam waaw xam ne dafa nekk aussi tamit ci ay dévoulement day wax pour nit ñi ree bon am na public am bu koy suivre quoi public bi koy suivre tamit il faut mu di leen jox li nga xamante ni bi mooy kii mais jàpp ma ni parce que li muy wax noonu peut-être am na ñu bari ñoo xam ne mën nañu dugg ci métier bi sax jaar ko par moom mu dimbali leen jàppale leen comprendre kon donc li nga xamante ni moom lay def nii parce que am na jigéen te tamit li mu wax dëgg la parce que 3 millions am na noo xamante ni bi tey moom expliqué na ko détaillé ko donc li muy wax lu mu xam la. bu ci billet bi génn. yaa ngi dégg réservation non d'hôtel li muy wax xam na ko xam na bu baax li muy wax. nee na la boo demee jënd li muy wax xam na ko donc nag mais dafa am ñoo xam dañ naan waajaa ngi yàq marché bi. ñoo xam dañuy dem waaw waajaa ngi yàq marché bi mais moom. non mais moom dafa jublu comme yow Omar yow mi toog fii yor 3 millions di xalaata dem ci gaal wala ngay def lii. mu ne la am na beneen bunt bu dut bii. donc moom mi am na ñoo xamante ne mi ngi jàppale ñeneen. parce que moom am na ñoo xamante ne sax dañ koy yóbbante far. yooyu yëpp moom mi ngi créé yeneen bi quoi dina jëndal ay téléphone mu dem ci cheveux yi ak yeneen. waaw nee nañu. non xam nga tey. man kay li may wax mooy am na coup boo xam ni daal moom la dóor boppam. muy xaaral bala ngaa ñëw ci coup bi. waaw léegi ñëwal ci acharnement après bi am. acharnement bi am waaw c'est que bon ñii peut-être dañoo topp seen xol rek moo tax mais man dama jàpp ni. moom yàgg na leen ko wax ci beneen forme quoi. que ni man du ma jaaykatu téléphone donc boo demee ba ne man du ma jaaykatu téléphone ruube laa. ruubekat laa. donc yow wax nga ni kon léegi wax nga ko ci beneen forme quoi. wax nga ni du ma kii si la parce que tey bu ma ñëwee ñoom bétti yi yàgg naa ko ne du ma animateur comédien laa. comédien la waaw. yaa ngi dégg. yàgg naa leen ko wax donc kon dama leen di wax foofu cadre ne leen yéen animateur man lii laa man nekkuma lii comprendre nga kon yow doo nawle journaliste yi voilà du ma seen nawle waaw donte nag te wax ji ñaawul ñàkk seen nawle wax ji ñaawul ñooñu waaw wax ji ñaawul waaw man journaliste yi mën naa wax ne du ma seen nawle journaliste yi tamit bu ko neexee ñu ne nawla wuñu comédien yi waaw loolu rendement bi moo neexul nag quand même ni mu ko waxee moo garaaw terme bi moo kii quoi terme bi dégg-dégg bi moo kii mais wax na leen ko ci yeneen façon la quoi comprendre nga donc ñoom nañu delloo si wan yat la dóor boppam waaw yat bi mu dóor boppam lenn la rek parce que loolu man dama ne erreur de communication la muy waaw muy bi mu nee ñii dañuy xaar ba Apple kii génne ñu daal di ñu jaay leen ñu jënd mu ne moom damay génne man maanaam damay ñëw
dem jël sama téléphone iPhone yóbbu ko ci chinois bi ne ko defaral ma bu mel nii copie comprendre nga mais moom bi mu ko defee copie ba pare tamit bi mu ñëwee am na honnêteté wane ni bii mi ngi ko tuddee arnaque la ko tuddee daal ne 60 xaw ma la koy jaayee xaw ma prix bu baax la koy jaayee la wax waaw comprendre daal ne lii laa koy jaayee xam nga tey jii am na koo xam ne mënoon na dem defe ji loolu te du wax ne lii laa koy jaayee mais moom wutal na ko prix comprendre kon donc yóbbu ko ci niveau li ñuy jaayee ay erreur de communication bi lan la waaw erreur de communication bi nag léegi nag gars yi foofu lañ ko bëgg a ba max naan li muy jaay chinois la te moom bon fekk na peut-être moom wax na la ne lii la mais man maa ko defarlu boobu musiba la parce que tey jii dafa mel ni rek kuy defar faux billet noonu la mel waaw copie boobu am na dëkk yoo xam ne boo ko fa xoon ñu tëj la par contre chinois aussi ñu rappelé ni dañuy defar première qualité dañuy defar mais ñi marque jàmbur lay jël jox ko chinois waaw loolu la wax ni mais ni marque jàmbur bi mu jël jox ko chinois bi chinois boobu sax bu la koy defaral sax du ko defal kii noonu da la koy defal maanaam comme genre dorog la rek loolu moom kii noonu loolu wóoru loolu ngay ñëw di ko wax waaw parce que démb rek am na sama benn jigéen boo xam ne dafa amoon fu mu nekk di jaay mais fañ nekk di jaay lañ fay jaay dañu leen a jox ay badge yu ñuy takk mu yónni ma ci benn ni ma joxal ma ko sa kii bi mu defaral ma ci comme bu mel nii mais bi ma ko joxee topp même lii saa wax la utiliser dañuy lii su ma ko defaree day mel ni waaw dañu du ma ko defar ndax su ma ko defaree tey bu demoon mu takk ko gisuñu ci tampon bi société bi organisé danaan kan moo defar lii bu ñee ko topp dañ may topp ba ñëw voilà aywa li may tëjee rek mooy di wax ni nawle dafa fort waaw nawle dafa fort te ñun ñoo bokk réew mi muy soñé bu muy seexu naa ku ci nekk doomu réew mi nga ñoom ñoo ëpp suñu politiciens yi njariñ ci réew mi ndax li ñu employé politiciens yi employé wuñu régime bu daanu da ngay dem ak la nga gañe ci réew mi ñoom nag lu ñu am dem jëndi ñëw jaay kon nag nañu suturaalante seen biir bu amee ku juum nañ ko waxtaanee rek du tee mën nañoo yokk bës bi ci yeneen façon pour mën cee génn d'accord waaw am na solo merci beaucoup Sohaibou waaye du tee nag ba léegi fas yi feeñagut ci kër gi ñaata fas a réer ñaar dina feeñ ci kër gi comme yéen a ngi enquête kenn dina feeñ ayca ñu ngi lay remercier bu baax